gis nga banana bread baa ngi nii lii si ëllëg si la si ëllëg si bu seddee danga koy tàngal tuuti dangay dagg tàngal ko si microwave bi 20 seconds bu mu yàgg de 20 seconds de gis nga ko fay nooy nekkaat bu xees xëppatalaw ndaw maafe mu neex xëppatalaw lii de xëy naa si suma yaay walla mboroksow. Oh God, I'm gonna cry. So yeah, that's how you make your yummy mboroksow. And yeah, now I will film the banana bread when it's out of the oven. And yeah, let me know if you try it. Good luck. See ya. Right, I'm gonna show you guys now how you guys can toast your bread that is dry and bring it back to life. Mburu bi dafa wow léegi dama leen di won ni ngeen koy defee ba mburu bi nekkaat mburu bu xees. Mburu bii nii démb laa ko jënd xam nga barki démb laa ko jënd waaye maa ngi ko def si cupboard bi si mbuus gi waaye dafa dëgër ba tey. It's still dry. I bought it 3 days ago and I put it in the cupboard in the bag, but it's dry. So dama leen di won I'm gonna show you nu ngeen di def ba nga xam ne mburu bi su dry like this, because when it's dry it's very hard to eat it like this. I'm gonna show you naka ngeen koy def ba mu nekk fresh su ngeen koy lekk su ngeen ko bëggee lekk ak tea wala ak coffee, okay? So I'm gonna show you how you can make it fresh. So what you're gonna need is you can just rinse it under the tap, but I'm just gonna show you here because of the video. I'm not gonna have the camera there holding like this. I can only have the camera here. So I got water here, and what you're gonna do is you have some little water and you just put some on the bread like this, okay? But try to put it more on the top like this areas, okay, than in the inside. So danga koy tooyal ak ndox si mun nga ko yóbbu ci pompe bi rek nga tooyal ko tuuti nii waaye bu ko tooyal fii torop fii way dugg si biir lu bëri tooyalal si side yi nii rek si gannaaw. Focus on this areas when you're wetting it. Don't focus here because it's gonna soak up a lot of water, but if the water went on it, it's fine. Don't worry, okay? And then you're gonna toast it. You put it on the toaster. So paree nga def ko si toaster bi nga toast ko. So soo ko toasté dafay nekk brand new bread. It's gonna come out dry, how much soft, nice and soft and yummy. Okay, you'll see. I'll show you guys in a minute when it finishes toasting. Okay, see ya. Okay, now I'm back. Mburu bi pare na toast. Léegi nu may defar mooy soow. Cerex xaw ma mboroksow laa bëgg a defar. I want to eat something called mboroksow. It's a bread and natural yogurt. It's a very traditional Gambian and Senegal food. So I'm using here different type of yogurt simply because I love yogurt. I have low fat Greek yogurt and I have low fat natural yogurt. But if you don't have all these different yogurt, you can just use whatever one you have. And then I have this M&S cottage cheese. I love cottage cheese. Cottage cheese bi soo ko jëndee fay mel ni soow mooy tax sa lekk bi mel ni proper Gambia soow parce que cottage cheese la tudd mu ngi nii naa si bind tur moom dafa mel ni comme soowi piir yi ñuy woyal Gambia te muy xam donj yi noonu. And then I like to put a little bit of milk in it to make it a bit light. Nga def si tuuti meew. Then nga def sukur. With the sugar, you just put any amount you want. So if you don't like too much sugar, you don't put too much sugar. So I'm gonna put 2 tablespoons simply because I want it to be nice and rich, just like the way we have it in Africa. So bëggul sukur bu bari jarul nga def sukur bu bari. So now I'm gonna have my yummy cere sauce. Te cere ji fay xam ay doñ ji gis nga ko cottage cheese bi xaw ma cere xaw ma mburu bi léegi pare na mu ngi nooy nepp. The bread is now ready. It's all soft. You can have it with your whatever you want to have it with, but I want to have it with this. You see how soft is the bread now. Gis nga mburu bi num softee léegi look very soft and fresh now, you see. So I'm gonna have it. This is how we eat it in Gambia, and then you just put it in the bread like this. You cut it into pieces and you put it in the bread. This is how I'm gonna have it. Can't wait, it's been a long day. So
been a long day. Can't wait to enjoy this later on. So it's better if you just eating it right now straight away. But obviously for someone like me, I cannot be having it right now, but I just want to do it because I'm doing the banana bread and I want to do it to show you guys all at once. So I can video all, because I wanted to show you guys that a while ago, but I was waiting to video it with something else because this alone is not enough for a video for me. But it's better when you're eating it now. When you put it in the fridge for later, it's not very nice anymore because it's gonna soak up all the water. So lu ma da wax mooy dama koy denc léegi nii duma ko mën a lekk léegi nii waaye yéen laa ko bëgg a woon pour ngeen gis nuñ koy defaree ak banana bread mooy defar cake bi. Su ko defee naa post ñaari yépp suba jàmm insha allah. So nii lañ ko dee defar su mburu bi woowee nii nga koy defaree danga koy tooyal dugal ko ci toaster bi nga toast ko mooy toaster tubaab yooyu. That's it. So enjoy if you guys like it and you tried it, let me know. But yeah, here is a yummy mboroksow. Oh god, I'm gonna cry. So yeah, that's how you make your yummy mboroksow. And yeah, now I will film the banana bread when it's out of the oven. And yeah, let me know if you try it. Good luck. See ya. Salam alaikum. Tey nag maa fi laay togg fii ndawal gi laa fi baxal def naa si benn jimbo bu maji bu ndaw ak genn wàll def ci tuuti xorom def ci tuuti vinaigre def ci tuuti laaji sunguf def ci tuuti curry powder waaye boo defut curry powder it baax na. Fii maalo meer xamat ma naan maalo sax fii dege ji fi ne jàmb naa dege ji wal ko ci wasi ci blender bi ak ndox def ko fii def ci ñaari tamaate doom ak benn genn wàlli soble fi mu ne lii moo ne di baax fii. waaw bu si kanamee nag ba nga xam ne nag fi ne nii lii baax na bay waaj a ñeer lii tamit bax bu lii baxee bay waaj a ñeer laa fekk lii it bax ba tollu ci genn wàll diggante ñor ak ñàkk ñor danaa boole ñaar yi ba pare def ci tamaate luqati ba pare togg ko ba mu fat ma ñëwaat woon leen su fatee ni muy mel. salaam. allo asalaamaaleykum. alhamdulilah maa dikk nag ak di leen won si banana bread nu ma koy defaree. waaw maafe mi nag mu ngi nii doole dugal naa ndawal gi si biir ba dugal si tamaate ji ba dugal si batanse ak tuuti carotte bu ma dagg ndi gune yi. fi mu ne maa ngi wàññi taal bi bàyyi ko muy bax ndànk di ngeer. lii mooy daqaar ji may def ci dama daal may xaar tuuti wala ma tere daqaar ji ak lemon ji. fi mu ne ma leen di won si ni may defaree cake. soo xamee banaana bu ñor la wala ñaar baax na nga xolli ko def ko si bool. boo ko defee si bool a pare nga wutloo ko tojee bës ko nii moom toje. lii boo ko defaree fay mel ni cake. banana bread la tudd mooy mburum banana ci xolof waaye xaw fa xuuteeg mburu de waaye neex ba mel ni kéegi tubaab yi la ak neex. soo suukar see na ni soo defee benn banana bu dee bu rëy la nga def benn bu dee yu xem la nga def ñaar. su fekkee comme li may def nii loolu nga bëgg a def waaye su dee nga bëgg a def lu ëpp li may def nii nag kon ngay yokk li ngay def nga def suukar benn ñaar yëngal kamera ñaari suukar ñetti suukar ñeent. bu la neexee nga def ñett rek doy na wala bu la neexee nga def suukar bu brown bi waaye suma suukar bu brown ba fa jeex. suukar bu brown bi laa dee yu waaye fa jeex su jeexee nga def suukar bi rek nga jaxase ko nii toj ko. banana bread bi fa neex te healthy te baax si yaram ndax fay xam sungu fi buy xam sungu fi chia seed waaye boo ko xamutit nga def ko ni may defee nii rek boo xamul sungu fi buy beeg chia seed biir nga def li may def nii rek ba tey dana baax. maa fay baa ngi baax. soo léegi boo defee boo ko yëngatee tuuti nga mel nii rek baax na jarul ngay yëngat ba sonn sax boo xamee ay donj yi ndaw yi donj banaana yi it baax na noonu. léegi farine bee ne nii farine bi bii self raising flour la mooy farine bi nga xam ne fa ànd ak carbonate waaye su dee xamoo boo ànd ak carbonate bi it baax na. farine bi dana doy waaye ma koy natt rek pour yéen ñi ko bugg a togg ngeen xam li ngeen war a def ci suukar li ngeen war a def ci farine. benn kuddu farine ñaari kuddu farine ñetti kuddu farine ñeenti kuddu farine
maa ngi yëngal caméra bi ñeenti kudduy fëriñ juróomi kudduy fëriñ juróom benni kudduy fëriñ juróom ñaari kudduy fëriñ soo defee juróom ñaari kudduy fëriñ ba pare nga def lii mooy sungufi chia seed waaye boo ko xamutit nga doon woori waaye soo ko xamee baax na ndax chia seed dafa baax si yaram nga def genn kuddu sungufi chia seed sungufi buy bu dee xam nga ko nga def si waaye boo ko xamutit doon woori nga def ko rek nga wetaaw rek genn kuddu buy bu dee xamoo buyit bul woori ak chia seed doon woori togg ko noonu dana baax carbonate nga jël tuuti parce que fëriñ bi fa xam carbonate ba pare tuuti carbonate lu xem nii rek baax na xorom nga def xorom xorom nii gis nga ko xaaral wàññi ko tuuti sax su la neexee jaru nga si def xorom carbonate bi laa jaxase tuuti waaye bu la neexee jaru ngay jaxase carbonate nga xaar ba ngay jaxase yëpp nga xam meew nga def meew benn kuddug meew ñaari kuddug meew ñetti kuddug meew ñeenti kuddug meew juróomi kuddug meew mu ngi tuuru sax juróom benn kuddu juróom ñaari kuddu juróom ñetti kuddu yu meew comme ça juróom ñeenti kuddu daal di xam ne yu ci tuuru mooy meew yu tubaab yi xoyof yi rek su dee xamoo meew bi bu dee meewu pot nga xam kon nga koy raxas comme raxas xaw ma nga koy meew mu ñuy raxas de kon nga siy def ndox tuuti njar meew mi def ko ci kaas def si ndox njar ko ba pare ba mu xoyof comme meewu tubaab yi nga def ci ñaari nen te lii boo xamul oven sax mën nga koo togg su fekkee ne xamoo oven comme africaine ñu si bëri duñu xam oven mën nga koo togg ba tey nga koy defar nu ma la koy wane ni mën nga koy def ba pare nga dal di koy def si bool bi def ko si kaleera gi def ndox si kaleera gi tuuti teg si kaas ba pare teg ko si kaw kaas bi dëpp ko su baxee rek cóolal yi koy ñoral su yàggee nga ñëw seet soo ñëwee ba def ci paaka bi si biir nga gis ne yëpp ñor na rek dañ ko xam léegi ba pare nga def si diwlin di toggeekaay boo xam rek baax na waaye man olive oil laay use comme li nga def si meew rek loolu ngay def si diwlin benn kuddu diw ñaari kuddu diw ñetti kuddu ñeenti kuddu juróomi kuddu juróom benni kuddu juróom ñaari kuddu juróom ñetti kuddu li nga def si diwlin rek moom ngay def ci lifa ba pare nga def lii cinnamon soo xamul cinnamon tam mën ngaa def muscade wala nga def ñaari yëpp def tuuti muscade def cinnamon waaye cinnamon kese rek moom lañ koy defaree banana bread dëgg dafa war a xam cinnamon naa si bind tut bi cinnamon gi comme ça ku dugg ndaw gu xaw a fees nga siy def wala genn wàlli ku dugg ndaw daa sit nii rek la nga yëngal rek béeg fa gaaw ba bugg a dee te ak a neex dafay yàgg de nga koy lekk ay fan du jeex chia seed bi jënd leen ko fa baax si yaram chia seed fa baax si yaram torop gi nga boo ko defee ni ma leen ko nattalee nii ni ma leen ko wanee nii boo ko defee noonu rek njaxas mi yëpp ay xem jarul nga si yokkaat benn farine jarul nga si yokkaat dara meew dara waaye su fekkee ne fi mu ne nii su fekkoon ne fa tig ba fa fat ba xëpp konoon ma si yokk tuuti meew su fekkoon ne fa fat ba xëpp fi mu ne nii lii mu ngi fat si fi mu ne nii time bi nag laa si def tuuti limon def si daqaar duma ko ciy teel a def damay bëgg a xaar ba mu tollu nii léegi tey ma ñëw def ko si bu ma defee lii sa oven bi rek fi mu ne nii su fekkoon ne fa fat ba xëpp nga si yokk tuuti farine su fekkoon ne it fa yolom ba xëpp su fekkoon ne fa fat ba xëpp nga si yokk tuuti meew su fekkoon ne it fa yolom ba xëpp nga yokk si tuuti farine nii la war a xem
gis nga mixeur bi nu mel nii la war a xem warta fat ba xëpp warta xoyof ba xëpp waaye soo xamee chia seed daal baax na si torop ndax chia seed boobu ma leen di bindal noonu ak a baax si yaram pepp yi sew la mel ni dugub waaye fa xuute fa baax si yaram torop li muy def si yaram yépp kenn mënu la koo wax yéen ñu mën a riit hàngale daal wala français su ngeen bindee tur bi ngeen riit def research di ngeen gis li muy def ci yaram yépp su ngeen ko xamee wal ko si machine ba mokk wala ngeen jënd buñ wal bi bu ngeen di defar ruy def ko ci bu ngeen di defar cuuraa def ci lu ngeen di def rek def waaw ndax lu baax si yaram moom fa baax si yaram rek so fi mu ne nii ma leen di ñëw woon fii laa koy def béeg ko fii so fi mu ne fii nga siy def tuuti diwlin ba pare def ko si oven bi genn wàlli waxtu waaye bu ko def mu sax tàng ba ëpp de na xem rek comme ça man suma oven bi daf dee dem ba juróom-ñeent 9 waaye dama koy def ay 6.5 boori 7 duma ko def 7 sax boori 7 rek laa koy xemale ndax bu mu tàng ba bu tàngee ba ëpp fay xëm de si kaw fay xëm balaa si biit a ñor waaw waaye su xemee fay ñor nag nga ko gis nag mu funki ci kaw nag xool ba mu ñor naa leen ko woon fay nooy te neex ba nga xane su fekkee ne xamoo buy bi ak chia seed bi ba tey nga def ko rek fa neex si yaram te baax si yaram waaye su fekkee ne xam na buy bi ak chia seed bi fay gën a baax si yaram suukar si nag jarul ngay def ñeenti kuddu de man gune yi rek a tax waaye ni ko noon ñaari kuddu yi wala ñett yi bari na waaye gune yi fa ñu bëgg bu xala sax su ko tuuti waaye xam naa ne yéen Gambie yi nag Sénégalais ñu si bëri ngeen ne ñeme su ko sax anyway bot so yeah fi mu ne nii maa ngi koy ñu def si oven bi béeg ko su paree naa ko génnee woon leen ko fekk dama daal bi it pare woon leen yëpp ok ba si kanam incha allah allo pare na maafe bi pare na léegi maafe baa ngi nii maafe bi pare na cake bi tam pare na banana bread bi so léegi dama leen ko won si maafe bi dama si def kaane bi waaye dama ko si def gannaaw bu ma leen ko gannaaw bu mu ñeeree si laa ko si soog a def ok bu mu ñeeree ba nga xam ne léegi dara desul lu dul nga bàyyi ko diw gi génn si laa soog a def kaane bi ndi kaane bi bu dul loolu fay xëpp te aadi ñëwewut kaane faatu sax bu kaane gi xëppee du ko lekk so moo tax kaane gi ma xaar ba even batanse bi teelu ma ko see def batanse bi dama xaar ba nga xam ne ñor na ba dara desul lu du teggi ma sokke see def dégg ma naan teggi sax oy maa sonn te xiif mënuma wax sax amin batanse bi dama bàyyi ba nga xam ne ñor na ba nga xam ne léegi lu si des daal bëreetut ma soog ko see def ba nga xam ne léegi dara desul lu du mu fat ma soog ko see def parce que su dul loolu dafay aussi ko batanse bi dafay ñor teel a ñor ba ëpp saka soo ko doggee nii dogg yi sew dafay teel a ñor ba ëpp moo tax so mu ngi noonu coono bi yëpp jar na ko ñor na ba ngeer na ba gis nga diw gaa ngi nii ngeen nii pare na su ngeen ko bëggee a togg tam bu gën a gaaw mooy na ngeen jël ndawal bi yëpp dugal yëpp si biir rek baxal comme nuñ ko dee toggee comme the basic one bi ngeen xam rek waaye man technique bi dama ko dee like technique bi dafay tax affaire bi dafay neex ba bëgg a dee te dafay aussi ko saf ndawal gi dafay saf soo léegi kéeg gi moo ne nii kéeg bi nag fa xaw a xëm bu leen reede suma kuka bi fa yaañji ba xëpp léegi bu yaañji ba xëpp moom laa leen doon wax ne bu leen koy togg bu mu yaañji ba xëpp kuka bi bu ma xam nii dafa wuutee kuka gaas bu ma xamoon kuka gaas bu ma xamoon laa gën a miin bii miinuma ko te xaw ma kuka courant bi ma xamoon bii bu gaas bi la miinuma ko moo tax te léegoo léegi daf dee yaañji ba xëpp léegi su fekkee ne fa xaw a xëm si kaw ni sax doon woore léegi ba tey dina baax noonu léegi waaye warut a xëm si kaw fii soo koy togg ngay wàññi taxal bi léegi nu ngay def mooy soo koy togg fexeel nga def taxal bi mu xem waaw mooy gën a yàgg waaye du xëm waaw gis nga ko mu ngi nii tàng ji gis nga ko mu ngi nii fay nooy te neex ba bugg a dee yéen a tax ma dagg ko nii sax waaye lii duma ko mën a lekk ni man maafe bi laa ne ngéej a lekk waaye gis nga ko fay nooy te neex ba bugg a dee gis nga ko fay nooy te neex ba bugg a dee ak a neex lii mooy banana bread bi fa mel ni cake waaye du cake
waaye fan neex ba bugg a dee saka boo si defee chia seed ak buy so léegi xaaral ma ñëw mosal leen togg gi daa seet mu ngi nii maafe maa ngi nii rafet te neex ba bugg a dee maafe mi dafa am curry powder waaye fa neex curry powder fa nekk si ndawal gi su la neexee su fekkee nga jaxase ndawal gi ak yëpp di ko baxalaale ba tey def si tuuti curry powder ak a neex te baax si yaram bismillah xaaral mosal leen ko léegi te dem toog lekk bismillahi rahmani rahim aka maafe mu neex te def naa si daqaar ak limon su fekkee buggoo maafe bu forox jarul nga si def daqaar ak limon maa sonn te xiir man xane bismillahi rahmani rahim démb laytul xadri gee tax mënu maa ne la bu baax ba xaaji guddi ne di ñaan aka def yo moo tax ma sonn fi ne man xane waaye maa du bëgg na def vidéo maafe pour ngeen gis nu may toggee maafe soo moo tax ma ne xaaral ma record vidéo bi nu ma ko doon toggee waaye tey affaire yi fa métti moom bor yàlla baax na léegi tey mu jeex soo man si amee ay bor nag waaye xam ndax damay xool su xew gi passé ndax xamamee xaar ba si kanam loolu si waaye banana bread bi ma ko togg genn wàlli waxtu bu ma ñëwee seet ko ma def kuka bi nag ay 175 yooyu noonu 170 150 am not sure because gas bi fa wutee bi ma xamee woon bu courant bi nag 150 rek laa ko daan def soo ko defee 150 nga bàyyi ko half an hour boo ñëwee mu nekk perfect du comme du def dara ñor neex ba bugg a dee waaye bii daal bu gas bi daal fu bëri affaire akam maafe mu neex ko rakaane bi soo ngay def safara si mu xem nga def ko ay 25 minutes nga ñëw seet boo ñëwee soo gisee si kaw mu ngi brown nga jël paaka dugal si biir seet soo gisee paaka bi tooy rek nga xam ne ñorul nga dem xaaraat another 5-10 minutes waaye nga wàññi taxaal bi bu du loolu fay xam de léegi soo ñëwee nga gis ko def si paaka bi boo gisee nga génnee paaka bi takku dara rek nga xam ne ñor na ok fa neex ba bugg a dee te nga koy lekk ay fan du yàqu su la neexee nga def ko si fridge bi dëpp ko ci bool def si fridge bi ma seetkaane gi yàlla bu nekk ne fa ëpp neex na xaaral ma dem lekk fi ne naa leen gis beneen yoon insha allah su fekkee try ngeen domadaa bi ngeen wax ma su fekkee try ngeen banana bread bi ngeen wax ma ok danaa leen gis beneen yoon insha allah mbuuru ponse bi it bu dee try ngeen ko ngeen wax ma wala just mbuuru technique bi in general just anything jërë ngeen jëf si vidéo yi ngeen di seetaan daa leen di beneen yoon insha allah yàlla nañ julli ci jàmm ñun ñëpp ñu fekkee insha allah ok bye ba beneen yoon